الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي نوغي سانت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم دي لن نيو تي الاسلام مي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw loolu noogi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole nu saxal ci siratal mustaqim defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yawmal qiyam te defal ko mboolem jullit bokk yi alhamdulillah nu fas yéene dellu siwaat ci sunu fàttali yi daan amal ci lu jëm ci tafsir sunu fàttali gu mujj gu jëmoon ci tafsir mi ngi nekkoon suratul a'la muy sabbih isma rabbikal a'la tey insha allah nu war a jëmale sunu fàttali ci tafsir suratul tariq was samaa'i wat tariq saar wii day saar la woo xam ni bari woon na lool lu ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan jàng ci bu daan julle gee moom ak wassamaa'i dhaatil buruj saar wi wax nañ sabab bi taxoon mu wàcc sunu borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci wane kattanam ak man-manam waaye di ci wan ñëwet di woon ni dekki du am sunu borom wan leen ni mu amalee àdduna ni mu amalee nit ñeeg bindeef yi ba rey leen war leen a dekkalaat ëllëg waaye nag waat tàmbalee saar wi ci waat ci asamaan ak biddiw yi nga xam ne day xotti asamaan di leeral benn bis Abu Talib muy bàyyi ci Ali ibnu Abi Talib dafa toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko daal di ñëw ci moom andil ko mburu ak soow bi ñu toogee Abu Talib tàmbali di ko lekk ba mu yàgg rekk mu seen biddiw bu xar leeral foofu yépp dari duggaat ca biir Abu Talib daal di tiit ci la waxe waaw lii moom lu mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lii day biddiw la boo xam ni dañ koo sànni kéemtaan la nag gu bokk ci kéemtaani sunu borom bi tabaraka wa taala ci la saar wi wàccee nag borom bi tabaraka wa taala di waat ci asamaan ak biddiw yu mel noonu la muy waat nag dafa am lum ci bëgg a teg kon sunu borom tabaraka wa taala nee na wassamaa'i wat taariqi yàlla mi ngi waat ci asamaan di waat ci biddiw yi nga xam ni day fëgg guddi ànd akuk leer gu bari lool yàlla sun borom tabaraka wa taala nag bëgg naa leeral biddiw boobu mooy lan mu ni wama adraaka ana lan moo la xamal ma taariqu ana lan moo la xamal màggaayu biddiw bii nga xam ni mooy xotti di indi ak leer yàlla mu ni an najmu mooy biddiw ba nga xam ni athaaqibu dafay xar ànd ak leer gu bari lool kon sun borom waat na ci loolu borom bi tabaraka wa taala rekk am sañ-sañ ci waat ci lu ko neex ci ay bindeefam waaye doomu aadama yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su bëggee waat na waat ci yàlla mbaa mu noppi wax nañ ni nag benn biddiw rekk ci la sun borom di waat ci loolu waaye wax nañu biddiw yépp la waaye lu ci mën a xew lu ne kéemtaani sunu borom la tabaraka wa taala ci ñaar yi mu waatee borom bi lépp lu mu waat boo ko seetloo lu rëy la lu màgg la lool asamaan gis nga ni mu toll ak ni mu yaatoo foo dem ci àdduna gis ko fa muy lu taxaw tiim àdduna yépp te amut benn keno bu ko tiim bu ko téye lépp nekk sunu kàttanuk sunu borom bi tabaraka wa taala biddiw yi kadhalika nako noonu gis nga nim tasaaroo ci asamaan bi bari lool ci scientifique yi wax nañ ni
biddiw bi gën a féete suuf maanaam bi gën a jege suuf boo ko doon xool war na toll 37 milliards de kilomètres wala 39 milliards de kilomètres kon nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala lu bari kéemtaan la biddiw yi ci boppam nag danoo bari lool ay façon bokk na yi ca gën a leer biddiw bu ñuy wax Sirius biddiw bu ñuy wax Canopus biddiw bu ñuy wax Betelgeuse bari na lool scientifique yi di ko jàngale lépp di ci wane kéemtaani sunu borom tabaraka wa taala ak ni yàlla toll ak màggaayam kon nag yàlla borom bi tabaraka wa taala su waatee ci lu toll noonu lu mu bëgg a wax yàlla nee na in kullu nafsin lamma alayha xaafidun yàlla mu ni bakkan bu mën a doon bépp doomu aadama bu ne am na ku ànd ak moom di ko wattu ci ay mbiram yépp nag di ko fuuklu di xam ay mbiram yépp muy lan kàttanuk suñ borom fam nekk la nekk di xam li mbindee fi di wax ak di ko def ak di ca yëngu yàlla nee na wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu yàlla mu ne lépp lu seen bakkan yi di xalaat man xam naa ko mën seen borom ànd ak loolu yépp nag borom bi kenn ku ci nekk mu boole la ak yaari malaaka ñu di la fuuklu di saytu say mbir di ko bind yàlla borom bi tabaraka wa taala noonu la ko waxee ci alquranul karim ci yeneen saar yàlla nee na wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun nee na kenn ku ci nekk ci yéen ànd naag ñu koy wattu di ko aar waaye nag di xam li muy def di ko bind nag lépp lu ngeen def mbaa lu ngeen wax xam nañ ko te dañ ko bind yàlla waxaat na feneen ni lahu muaqibatum min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfaduunahu min amrillah yàlla yabal na ay malaaka ñu ànd ak kenn ku ci nekk ci ñun nuy xam la ñuy def di ko bind ak di ko saytu ngir jébbal ko sunu borom tabaraka wa taala lépp lu waaye def da nga ko fekk yawmal qiyaamati loolu sunu borom di waat ni loolu am na kon nañu bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax ak di ko jëf nañu bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax ak di ko jëf waaye kattanuk sunu borom aar gi mu nuy aar boole gi mu nu boole ñooñu mu dinu aar dinu sàmmal ci kattanuk sunu borom amul kenn ku mas a tëdd ni nelaw yeewu fekk nopp ba fees dell ki gunóor wala ay yii di dox ci suuf si te léegoo rek nit nelaw ci àll lu yàgg lool bu yeewoo du gis dara lu dugg ci noppam di ko lor fekk sunu borom a koy aar di ko sàmmal boppam ci kattanuk sunu borom tabaraka wa taala def na ci nopp doomu aadama ci biir ci tympan bi def na ca benn produit boo xam ni gunóor gu fa dugg produit booba moo lay sonal nga daw génnaat bu gunóor ga dëgëree bopp ba bañ a génn sax produit booba sunu borom def ca nopp ba da koy rey mu soppi ko doon jur góot nit ki suy fomp noppam mu ànd ak loola génnaale lépp ci kattanuk sunu borom la bu ko sunu borom deful woon da ngay toog rek def ki bopp bi fees dell ki gunóor waaye sunu borom sàmm na nit ñi ci loolu naka noonu bët xoolal karaw yi ci sunu borom def lépp ngir aar doomu aadama gi ak dimbali ko bakkan kadalika karaw yi nekk ci biir nekkut sunu borom da ko def noonu rek waaye def na ko fa ngir di aar doomu aadama ba li muy noyyi lu baax li di dugg lu bon li di génn loolu yépp nag kattanuk sunu borom la tabaraka wa taala la wa inna alaykum la xaafidin dégg nga ko in kullu nafsin lama alayha xaafidun léegi nag yàlla sunu borom ni xam nga bu njëkk ba yéefar yi dañ doon wax ni dekki amut yàlla su bindee nit ñi ba faat leen dekki amut yowmal qiyaam amut na ku nekk def lu la neex bu nit ñi jeexee mu jeex am na ba tey jii nag sunu jonn yàlla yi tey jii am nañu gëm ni dekki amut am nañu gëm ni buñ deewee jeex na tàkk amul atte amul dara yàlla nag mu ni yéen ñooñu weddi loolu fal yanzuril insaanu mimma xuliq nee na doomu aadama na xool ci la ma ko bindee fal yanzuri na xool al insaanu doomu aadama mimma xuliqa ci lan laa ko bindee doomu aadama ci boppam na xool lan laa ko bindee ndax dama ko bindeek or ndax dama ko bindeek xaalis wala wurus wala lan na xool li ma ko bindee rek càmbar ko bu baax yàlla mu ni xuliqa maa ngi ko bindee min maa in ci am ndox moo xam ni daafiqin buy jañu la di gën ak doole di gën a kattan sun borom nee na doomu aadama na xool li ma ko bindee maa ngi ko bindee ci ndox moo xam ne ndox muy jañu la
di génn ci bànneex di génn ak kattan muy lan muy spermatozoïde nit ki day ànd ak soxnaam spermatozoïde génne ci boppam ci jëmmam dugg ci jigéen loola la suñ borom defaree doomu aadama ba mu nekk doomu aadama juy wax di dem di dikk di dox ay soxlaam doon ponkalum jëmm noonu la ñu sunu borom defee ñun ñépp a ci yem muy ndongali muy sëriñ bi muy kilifa gi muy ki gën a néew kattan muy ki gën a néew xaalis muy ki ëpp alal ñépp noonu la leen sunu borom tabaraka wa taala bindee amul settee xanaa aadama mi nga xam ne sunu borom a ko bind ak ban ci loxi boppam awaa mu bindee ci faaram waaye leneen lu dul loolu ñépp sunu borom noonu la leen bindee yàlla mu ne nag loolu fu mu jógee yaxruju yàlla mu ñu day génn min bayni sulbi ci diggante ndiggal góor wa taraibi ak dënnub jigéen asulb am ñu ngi wax ni mooy colonne vertébrale yaxub diggu gannaaw bi waaye ndiggal góor ci boppam bu àndee ak soxna loola di génn ci moom mooy am ndox dugg ci biirub jigéen jaxasoo faak meneen ndox loola la sun borom di mélanger ci kattanam di ko defar ba mu nekk lumbu deret di ko defar ba mu nekk ab suux di ko defar ba mu nekk ay yax ba nekk aw yaram wu sàng lépp doon doomu aadama ju sotti daal di génn loolu kattan ak sun borom la yàlla mu ni man maa def loolu man maa ko def te yéen ñépp nag noonu laa leen bindee waaye it xoolal sunu borom tabaraka wa taala bu gone gi juddoo jigéen ji nga xam ni foo masaana dagg ci aw yaramam deret mooy génn foo masaana dagg ci aw yaramam deret mooy génn foo masaana bënn ci aw yaramam deret mooy génn waaye nit génn na ci moom tey nit kooka di xale bu tuuti lool xamul dara jigéen ja jël weenam sexal ko gone ga sun borom ci kattanam wax gone gi ni ko ñoddil xam nga gone gi xamagul dara kenn xamul dafa war a ñoddi wala dafa war a ëf xamul dafa war a sex bàyyi waaye sun borom ci kattanam nee na ko ñoddil gone gi ñoddi bi mu ñoddee lu génn soow allahu akbar te moonte day bu ko keneen defoon deretay génn su nit bënnoon xëcc deretay génn waaye ba xale ba sexee ñoddi soow génn gis nga ko diggante ndiggal góor ak dënnub jigéen ci la sunu borom sos ba doomu aadama ji taxaw nekk nit ku mat sëkk loolu yëpp kàttanu sunu borom la mbokkum jullit waaye nag yàlla nee na loolu ma def sukkandiku ci loolu ba bind leen ngeen di nit di dox di wax ak dama ko dikk ñi gëm ñi weddi yàlla mu ni innahu niki moom yàlla mi nga xam ni moo def lii ala raj'ihi mu delloo si waat ko la qaadirun aji man la ku ko man la maanaam yéen ñi weddi ni dekki amut xool leen ni fi leen yàlla awale fi mu leen bind ci lu ndaw a ndaw di benn fepp spermatozoïde bu ndaw pili ay millions spermatozoïde ñooy daw di dugg benn rek moo ci réussir doomu aadama créé wu di dund di màgg di wax ba dem ba jëmmi jamono kooko faatu waaye ki defoon lii suñu borom mën na ko dekkalaat kon yow mi gëm premier bi war nga mën a gëm dernier bi ki def premier pas mën na mottali dernier pas kon loolu la suñu borom wax nee na pour ma dekkalaat leen ëllëg am naa kattan gi mën naa ko ndax xool leen fa ma leen awale ba ngeen juddu dara amut fi woon tey kat dañoo toog ci jàkk ji di fas ab sëy diggante diw ak diw ñaanal leen ñu dem sëyi menn at gone juddu ci seen diggante di juddu ba bari lool dañuy ñëw ci kër gi fekk fa mbooloo bu baree bari seen waajur ñaar lañ tey ñu ngi nii mat nañ fukk mbaa fukk ak juróom kan moo def loolu borom bi ñooñu buñ faatoo borom bi mën na leen a dekkalaat ba taxawaatlaat leen comme lim leen amaleen woon ci àdduna loolu la borom bi di jàngale foofu yàlla mu ne nag bés dina ñëw mu yowmal qiyaam nee na yawma tubla sarairu nee na bés dina ñëw de secret yi yépp dana génn secret bu waay doon nëbb dana génn keroog yowmal qiyaam nañu xool bu baax léegi rek nit mi ngi def ay tooxi doona di ko nëbb kenn yëgut muy dund di dund ba faatu sun borom yowmal qiyaam mu ne ko lii lépp yaa ko def mi ngi nii kon lu waay di def da nga ko fekk yowmal qiyaam yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in
yàlla mu ni bés dina ñëw mu yowmal qiyaam bépp doomu aadama lu mu jëf ci lu baax dina ko fa fekk lu mu jëf ci lu bon dina ko fa fekk waaye nit ay nit ñi ngi góorgóorlu am na ñu tabax jumaa duñ joxe seen tur dañ koy nëbb ngir seen diggante ak borom bi yowmal qiyaam sun borom ne dama koy génne ne la kaay jëf ji nga jëfoon gis naa ko de sa pay mi ngi nii aljanna ngoog am na kuy joxe alalam te yàlla tax bëggul kenn yëg ko nëbb ko ci àdduna yowmal qiyaam sun borom ne la kaay mi ngi nii jëf ji nga doon nëbb gis naa ko kaay sa paya ngoog am na ñu doon dimbale ay way di néew doole di ko nëbb yowmal qiyaam day feeñ sun borom dat leen cay gërëm tagg leen ca ñiy julli guddi di ko nëbbu yowmal qiyaam lépp yàlla sun borom dana ko génne ni la yëg naa ko dama lay fay loolu tax yàlla mu ni fala taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun nee na ñiy jóg guddi di naafila di ko nëbb te yàlla rek tax ñiy def lu baax di ko nëbb ngir seen borom kenn yëgut yàlla mu ni la ma leen war a dencal yowmal qiyaam kenn du ko xam dama koy nëbbu comme ni ñu nëbbee woon seenu jaamu yàlla ci adduna waaye bu yowmal qiyaamee nag danañ ko fa fekk danañ ko gis kon loolu mooy yowma tubla sarairu waaye kadalika de ki nëbbatu di nax nit ñi di lekk seen alal kenn yëgu ko yowmal qiyaam day feeñ de lu waay def di ko nëbb rek yowmal qiyaam day feeñ waaye nag léego rek nit def bàkkaar sun borom suturaal ko kenn yëgut mu dem ba xelam dellu si mu jéggalu sun borom bi baal ko kooku ni ko yàlla suturaale ci adduna noonu la koy suturaale bu yowmal qiyaamati noonu la yowma tubla sarairu waaye nag yàlla mu ni fama lahu min quwatin wala nasir yàlla mu ni day ñi nga xam ni gëmuñu woon suñu borom nekkoon ci la naqari sunu borom nekkoon ci la leen neex nee na yowmal qiyaam amuñ fa benn kattan te amuñ fa benn ndimbal loolu nag ci ñëpp la valable wallahi alazim yowmal qiyaam kenn amu fa kattan kenn amu fa ndimbal su fekkee nekkoo woon ci topp yàlla kenn mënul défendre boppam su bu fekkee toppoo woon yàlla dégg ngeen wax be amul kenn ku mën a défendre boppam su fekkee nekkul woon ci lu neex yàlla wallahi alazim sëriñ bi mënut a défendre boppam su nekkul woon ci lu neex yàlla ki mënta défendre boppam nag mënul défendre kenn personne wallahi alazim noonu la ko sunu borom bi waxee muy lu leer yow mi yaakaar sëriñ bi te toppoo yàlla sëriñ bi mënul ci yow dara ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala même moom su toppul yàlla mënul ci boppam tus wallahi alazim yàlla wax na ko muy lu leer fa ma lahu min quwatin wala nasir amut ku am kattan devant Allah amut ku am ndimbal devant Allah kenn ku ci nekk sa jëf rek nga fay fekk fa ma lahu min quwatin wala nasir yàlla dellu nag di waataat yàlla mu ni wassamaa'i daati rajqi yàlla mu ni maa ngi waat ci asamaan si nga xam ne dafay delloo si waat ab taw yàlla mi nga xam ne mooy ubbi asamaan wàcce ci am ndox mu baree bari wal ardi yàlla nee na maa ngi waat ci suuf daati sad'i suuf sa nga xam ne dafay xar génnee gàncax kon li yàlla joxe woon misaal ci nit noonu la joxewaat misaal ci suuf ak asamaan par exemple asamaan suñu borom at mu jot mu wàccee am ndox moomu nag ci waxi borom xam-xam yi ak waxi scientifique yi dañuy wax ne ndox mi day ñëw di dellu si waat daati raj'i masalan jant bi day tàngoor wu baree bari géej gi tàng ba am évaporation loolu nag mooy dem ba créer ay vapeur d'eau loolu noonu nag mooy ànd ak ngelaw li suñu borom di ko mélanger ci kattanam mélanger ko ba yéegalaat ko def ko am ndox wàcceewaat ko ci suuf loolu sunu borom rek ko man amul ku ko mën ci adduna sunu borom nag mu ni maa ngi waat ci loolu waaye ndox mi bu wàccee day fekk suuf si wow koŋ sunu borom dugal ndox mi ci biir suuf si ab diir bu gàtt benn fan wala ñaari fan buñ demaatee ci suuf sa fekk suuf si commencé di xar ay gàncax di yanu loolu la ñuy wax suuf gerte gaa ngi yanu wala dugub jaa ngi yanu suuf si tàmbali yanu mooy di xar nees tuut suuf si ubbiku gàncax gi génn nag naat allahu akbar mbokkum jullit subhanahu wa ta'ala dafa jël ndox bind ci doomu aadama maanaam ndoxum góor la booleeg ndoxum jigéen
di créer ci kattanam di créer ba doomu aadama juddu génn di wax noonu la créer waatee ndox mu jóge ci asamaan ndox mi dugg ci biir suuf borom bi di def ci kattanam di créer ba am ñax génn gàncax génn loolu mbokkum jullit borom bi ko mën na dekkalaat adduna bi bu ñëpp faatoo kooku rek mooy borom kattan kooku rek kay borom am borom man-man borom sañ-sañ kooku rek kay borom jaam ñi kooku rek kay borom nit ñi noonu la ko borom bi dogalee yàlla mu ne maa ngi waat ci loolu lan la bëgg a waat nee na innahu ni ki alquranul karim ji la qawlun faslun nee na alquran jii day wax la joo xam ne wax la ju leer di tàqale diggante dëgg ak neen wax la ju wér di tàqale diggante dëgg ak neen gis nga ko léegoo-léeg nit ñëw ni yawmal qiyaam diw mooy taxaw ci kanam yàlla ne la mukk du dëgg kon la qawlun faslun tàqale na diggante dëgg ak neen keneen ñëw ni man diw rekk laa yaakaar diwoy borom aljanna borom bi ni mukk amut kenn nay borom aljanna muy allah léegoo-léeg nit ñëw ni diwoy borom jaam yi yàlla ni mukk yàllay borom jaam yi léegoo-léeg nit ñëw ni diwa bind jaam ñi yàlla ni mukk man maa bind jaam yi léegoo-léeg diw subhanallah alquran mooy waxi dëgg ji tàqale diggante dëgg ak neen fu waay waxee neen borom bi ñëw ne la du dëgg lii mooy lii am mooy lii dëgg la qawlun faslun yàlla mu ni wa ma huwa bil hazli nee na alquran ji du waxu caaxaan de ay waxi naka sa xandang wala wax nit ki lu ko neex déedéet sun borom nee na waxuma kenn lu ko neex waxuma naxee sa xandang créé wu ma ay nettali di nettali mais waxi dëgg la ju wér péng wa ma huwa bil hazli léegi nag sun borom nee na innahum yakiiduuna kaydan nee na ñoom yéefar yi nga xam ni gëmuñu yàlla toppuñu yàlla wala sax naafeq yi wala sax ñu bon ñi ba tey nee na yakiiduuna ña ngay fexe kaydan ak pexe nit ñaa ngi fexe di gëmloo nit ñi leneen lu dul yàlla te ak a bari nit ñu bari dañuy ñëw di fexe ba nit ñi duñu gëm yàlla duñu topp yàlla léegoo-léeg nit ñëw jàngale alquran ak sunna ju leer naññ wallah keneen ñëw ni la li mu wax amut liyey dëgg yéefar yi aussi doon fexe ba nit ñi ba jullit ñi duñu gëm yonent bi ba jullit ñi duñu dem ànd ak yonent bi di xare ji ba nit ñi weddi yonent bi loolu lañ doon fexe waaye suñ borom nee na nag wa akiidu kaydan man nag maa ngi fexe sama pexek bopp yéefar yaa ngi pexe ci kaw suuf sun borom di fexe ca kaw asamaan yéefar yaa ngi fexe sun borom di ko yëg di ko xam di xam plan yi te sun borom ma ngay fexe te kenn yëgu ko te kenn xamut fa muy jaar wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun yàlla mu ni ñoom ña ngay fexe seenu pexe te man xam naa ko waaye man nag maa ngi fexe sama pexe te ñoom xamuñ ko kon nit ñaa ngi fexe ba nit ñi duñu topp yàlla duñu topp yonent bi nit ñaa ngi nëbb dëgg di feeñal caaxaan sun borom nee na man maa ngi feeñal dëgg di nëbb caaxaan maa ngi leen di wax li baax ak li ma bëgg ngeen xam ko na ngeen ko dégg yebal naa ab yonent muy leeral yonent bi nit la jóge na fi alquranul karim mi ngi fi du fi jóg ba àddunay tukki ngir leeral kon lu waay di fexe ci caaxaan borom baa ngi fexe moom dëgg moo tax yàlla wax yonent bi ni ko fa mahilil kaafiriina nee na ko ñi nga xam ni dañuy weddi yàlla bul sax yàkkamti seeni mbir may leen ab temps amhilhum bàyyi leen ab diir bu gàtt rek ruwaydan ndànk rek may leen yoxal leen rek loolu mooy lan léegoo-léeg nga gis kuy def ñaaw téef ñu naan la kii bàyyi ko rek bu ma paree ci moom rek mu xam mais noonu la sunu borom di def yéefar yi ak képp kuy weddi yàlla ak képp ku gëm caaxaan bañ a gëm dëgg yàlla mu ni bàyyi leen rek bul sax yàkkamti seen torox tànge may leen tuuti ba ma noppi ci ñoom bu ma noppee ñu xam ni lépp dëgg la loolu mooy fa mahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan ñii di weddi yàlla waar nga wax nga ñu lànk topp nu yàlla ba noppi nag dox diggante jaamu yàlla bi ak jaam ak li baax di jéem a créer fay alquran yuriduna an yutfi'u nuur allahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun ñu bëgg a fay leer ko yàlla gi bëgg a fay alquran bëgg a teg seen tànk ci dëgg génnee caaxaan yàlla mu ñu loolu lañ bëgg a def mënuñ ko ndax may leen ab temps rek bu ma noppee ci ñoom lépp leer loolu mooy fa mahilil kaafiriina
amhilhum ruwaydan. kon bokki jullit yi loolu mooy sunu fàttali tey di was-samaa'i wat-taariq. maa ngi ñaan subhaanahu wa taala yàlla na ñu yàlla boole ci defkatu lu baax. yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy def lu baax di ko nëbb ngir seen digganteeg seen borom. maa ngi ñaan yàlla mu boole ñu yowmal qiyaam ca ña nga xam ne dañ naan seen jëf yu baax yaa ngoog ma nga nii mu kawe lool. yàlla nañu yàlla boole ca ñay tabbi aljanna ëllëg. yàlla nañu yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira te defal ko mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.